national ci jamono yi nga xamanteni bi ñi ngi joggé ci ay période liste ñu rejeté mu metti lol ci ay xol mu dem ba ci ay jugement ñu yob ci dem ci cour de cassation mu cassé ci ay liste ñi waron dem élection ñu gënë len ci ñi xol ana nan lañu wara apaiser tension yi ndax vote bi jëm ci jamm ci lañ ñu convoquer en tant que ndawali parti pour ñu ñëw wara waxtaan wara également subir une formation au niveau de la gouvernance gouverneur convoqué région de Ziguinchor yep fi ci Ziguinchor pour ñu war ñu d'abord waxtaan ci ki bi élection ni muy démé mais également ñu war ñu former walé mais malheureusement bañu yexé lu ñu ñëk gis moy ñu tégal ñu salle bi nga xamanteni bi 4 mètres de côté la bëgg ci tan ci plénipotentiaire ou Ziguinchor yep li mënut nekk té dama xamul sa ana nan la ko xel di xalaté jamono juñuy nan covid-19 ñu ñuy ray ci télé ak yi sol len masque respecter len distance yi ñu jël des centaines de personnes bu ñu tan ci salle 16 mètres carrés ñu ñëw ñu fa dota tan tanchu ñeneen ñu ñeneen mënu len duggu parce que xajñu ci salle bi té ki jëlone initiative convoquer nit ñi pour man len former à ce que ñepp ñu am information bi war ngir mëna taxawal sa parti nim ko santané tay ñu gënné la ci biti jox la document bu ni mel ne la demal lire ndax te budé ci lire document bi kessa la yam tay ji manu ñu won ñu ko jox ko suñu parti ñu yebal ñuko directement mu yex ci ñun ñu lire document bi mais ñu woñu pour ñu mëna wéccio ci document bi mais également ñu formé ñu ci yi nga xamanteni xamuñu ko ñu ñëw ñu sandi ñu ci biti nañu no salle bi dafa fess ñuy informé di jël en nimteti en témoignage ñi nga xamné ñoy wa gox gi ak ñi nga xamanteni bi ñoy wa bitim rew ci li nga xamné mom moy ram ndaxte luy ram ci ñagbal la jëm te bu fa amé kër du baax élection jamm lañ bëgg kon nañu fexé tawla leen ñëpp di jox ñëpp information di defal ñëpp seen walaf ak yelle ba mu mat te bayyi benn yoon ay manquement yi nga xamné dañ koy noter ndax rew yi kessé mo indi musiba ñu gis ci biir élection yi méridional.